نزل على الأرض لكان سندسا وحريرا. بسم الله. إن شاء الله سيقول معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تعطي بنورة تأتينا أبواب الرضا. المد الأخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيو جوتاي بو تedd bi di jiital ci nuyoo bi nga xam ne mooy kilifaay jotaay bi Cheikh Khalifa Cheikh Mohamed Al Arabi Khalifa Alxaaji Mohamed Zeynab di nuyu rakam Cheikh Ibrahim ibn Xaaj Mohamed Zeynab di nuyu seen doom al imam Ahmed Jimba ak mbooleemi rakkam yi yu góor ak jigéen waaye di nuyu suñu yaay yi fi teew yépp njaboot Cheikh Ibrahim ak suñuy mag ak suñuy rak ñu teew yépp asatise yi ulama saada yi nga xam ne ñoo teew ñi teew ci turi adjoint maire bi ñu ngi nuyu Kër Yoro di nuyu waa Kër Yoro di nuyu tim borom dëkk di nuyu góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di ndokkeel ñëpp waaye ñu ngi nuyu rooxu Cheikh Mouhamed El Bachir ak rooxu rakkam Cheikh Tidiane nga xam ne daaw ñu ngi toog ak ñun fii ñu ngi ñaan ku nekk jàng fatiha benn yoon ak ñett salaatul fatihi addiyal ko seen rooxo ak seen rooxo mag yi nga xam ne jiitu la leen waaye borom ziyaara bi nga xam ne mooy Cheikh Alxaaj Mohamed Zeynab ñaan yàlla jotal leen yool yooyu waaye ñaan yàlla nangul ñu ziyaara bi nga xam ne ci lañ ñëw muy ziyaare ngir yàlla tabaraka wa taala ziyaare koo xam ne ni aarif billahi la tabaraka wa taala koo xam ne aalim la min ulama al umma al muhammadiya nga xam ne xam-xamam ràññeeku na koo xam ne tim mën nañoo ziyaare alxaaji Abdullahi bàyyam ci moom mën nañoo ziyaare Cheikh Ibrahim ci moom buñ ko ziyaare danañ am ziyaare yooyu yëpp ñu ngi beesal ñun suñu teene ci ziyaare ñooñu ñuy wax di ñaan yàlla ci barke ziyaare boobu yàlla nangul ñu ziyaare bi ci barke ziyaare boobu tim way dawee xiw yi nga xam ne ñoom lañ tudd yàlla yokku seen yërmaande yokku seen leer. bismillah allahumma salli ala sayyidina alhamdulillah ñu ngi ndokkeel Cheikh Seydi Arabi suñu yaay ak mbooleem njabootam mbooleem njabooti Alxaaj Mohamed Zeynab ci bés bi nga xam ne benn la rek ci bési ndollal yi ko jiitu woon yépp ay ndollal la waaye bii tim ndollal la ci kaw ndollal yooyu nga xam ne moog ay magam yooyu lépp lu fi teew tey ci lu baax moog ñoom ñoo ko doon waxtaanee ba yàlla sottel ko ci loxoom moo tax ñu ngi koy ndokkeel ci loolu di ndokkeel mbooleem njaboot gi di sant yàlla tim ndax xol yi buñ àndee rek ndimbal yàlla dana gën a ñëw ci ñun te ni ñu àndee dëgg-dëgg njaboot gi njaboot Cheikh Ibrahima bàyyi lim dénkaane moom la dénk njaboot gi yëpp mag ñi yërëm ndaw yi wekk mag ñi rek te loolu mooy dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laysa minna man laa yarhamu saghirana wala man laysa minna man laa yuwaqiru kabirana wala yarhamu saghirana walam yaarif li aalimina bokkut ci ñun koo xam ne du wekk suñuy mag bokkut ci ñun koo xam ne du yërëm suñuy ndaw bokkut ci ñun tim koo xam ne xamalut suñ borom xam-xam yi seen xaq daje bii tey daje la buy wane ne mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi waaye ndaw yi tim ñi ngi wekk
waaye daje bi daje la buy tegtale na ñi daje ngir al-allaama Cheikh Alhaaj Mohamed Zeynabu yaarifuuna li aalimihim maa yaliqu bihi. bés Zeyd ibn Saabit yaayam dafa génn àddina. ku nekk xam ne Zeyd ibn Saabit ci bindkat yi wax yi la bokk. moom la yonent bi jàngloo woon luga sarayaan yi mu jàng ko xéwénal ko ci fukki fan ak juróom-ñaar nga xam ne loolu ci mujiza yonent bi la buy karaamaay Zeyd. kooku yaayam dafa génn àddina mu dem di ko jullee. bi mu ko jullee ba bare mu dajeeg Abdullahi ibn Abbas fekk Zeyd mu ngi yéeg ci fasam moom mu téyel ko lahabam ne ko hakada umirna an naf'ala bi ulamaina. Abdullah ibn Abbas tim Zeyd moom it foon loxo Abdullah ibn Abbas ne ko hakada umirna an naf'ala bi ali bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kii daf koo téyel lahabam ba mu yéeg fasam ne ko lii lañ ñu sant pour ñu def ko ak suñu borom xam-xam. Abdullah ibn Abbas delluwaat foon loxoom ne ko lii lañ ñu sant ñun tim ñu def ko ci ahl bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñaar yooyu yëpp nag mun nañ koo am ci ziyaare alxaaj Mohamed Zeynab. ku ziyaare alxaaj Abdullahi nga ziyaare, ku ziyaare Cheikh Ibrahim nga ziyaare, ku ziyaare moom nga ziyaare ka aalim boo xam ne nii am na taxawaayam boo xam ne nii borom xam-xam yëpp xam nañ ko. lii suñ mbokk Baay Alxaaji jot a wax léegi rek xam nañ ne waxtaan na ci lu bari. xam naa man la doon dimbale sax man ndax bi may ñëw wax naa ko suma ngàtt moom xam na ko waaye nit ñi déggul waaye ba ci suñ jàmbaat daas ñoom ñëpp ku ci wax rek boo waxee dañ xam ne ci ki ngay wax borom xam-xam la bu ràññeeku. borom xam-xam boo xam ne mën naa nekk namuzaj misaal mu rafet pour madrasa alxaaji Abdullahi radiallahu anhu. ndax alxaaji Abdullahi ku nekk xam na ne xam-xamam boo xam ne jaam boo xam ne ni yàlla moo ko may xëccu waaye tëralluhut ci xam-xam lu bëree ni ñi am xam-xam ni moom liñ tërallu ci xam-xam. yàlla dimbale na ko tim génnut rëdd Sénégal wi pour dem fenn pour sàkk ci xam-xam. mu jàngal nag ñoo xam ne nii fuñ dem rek ay jàngalekat la ñuy nekk foofu waaye nekkuñu foofu mukk di nekk ñooy ewtikat xam-xam. bàyyi ba mu ajee leetar bi mu bind alxaaj Mohamed Zeynab mu koy wax ne ko ba ma ñëwee fii laa gën a xam sama baay. ku ma dajeeg rek ñii ñu naan mooy buur bi, ñii naan mooy borom xam-xam bi, ñii mooy amirul muminin. laqab bu nekk jox nañ ko ko te loolu yëpp xam na ne liggéey alxaaj Abdullahi la ci moom. xaaj Mohamed Zeynab nag ma ne dafa nekk misaal bu mag ci loolu. mbindam yi gis nañ ko borom xam-xam yi xam nañ ne borom xam-xam la. shaa'iriyatoom xam nañ ko loolu ziyaarekat yi sax seen itteewu duut loolu. maarifatoom doy na li nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko wax lam wax xaaji Xasan Njaay bi nekkoon fii nga xam ne ñu njëkk a wax tudd nañ ko. Baay Alxaaji tudd na ko. Baay ba mu ko bindee leetar ci commencement yi fayda bi di ko wax ne ko fayda bi dana tasaaroo. yow li ma lay waxu owuma la ci fayda bi ngir xiir ci feeñoog fayda bi waaye dama laa bëgg yow ngi ba ma nekkee ndaw ba léegi moo tax ma bëgg yow bul bokk ci ñi jéem a fay leer ak yàlla gi. na nga góorgóorlu ba bokk ci gaa ñooñu nga xam ne borom muniya wax na ko ci taalibe Cheikh Ahmed Tidiane taifatun min sahbihi law ijtamaa ashaabu ummati nabi mujtaba ma wazanu sha'ratan min fardi minhum wa kayfa bil imam al fardi. bàyyi na ko boo mënee soobu boo bokk ci ñooñu defal loolu waaye boole na ko ki nga xam ne bu sooboo ci loxoom dana bokk ci ñooñu. ndax te mu jóg leetar ba la ko wax ne ko sa dëkkandoor boobu xaaj Mohamed Zeynab aarifun billahi taala ku xam yàlla la wala aarifu min amsaalihi aarifan siwaahu te xawma ci maasam gi aarif bu mel ni moom. loolu doy na
loolu doy na pour wax ci maarifaam fan la toll. loolu ci la ñuy mujjee suñuy wax. xaaj Mouhamed Zeynabu borom xam-xam la, loolu amut benn werante, ndax borom xam-xam yi ñoo ko seede, taalifam yi moo ko seede. waaye ma ne dafay wax ne xam-xamam bi tegtale ne xam-xam alxaaji Abdullahi nan la toll, ndax alxaaji Abdullahi moo ko jàngal xam-xamam. mu nekk koo xam ne doom ju baax ju yaru ju topp ndigali waajuram, waaye boo xam ne tim jiitu na ko ay liggéey yu baax. liggéey yaayam jiitu na, waaye liggéey baayam mais alxaaji Abdullahi jiitu na, waaye moom itteem ak taxawaayam ci xam-xam tim dafa feeñ ci moom. Baay melal na ko xibbi wa sinwi wa huwa waarisu walidi bahri al-ulumi ad-dakhirati al-musbidi. wa huwa waarisu walidi bahri al-ulumi ad-dakhirati al-musbidi. sama soppe ki nga xam ne sama doomi baay la, waaye mooy ki doon sama baay ji nga xam ne bahril ulum la, borom xam-xam la, géej ak xam-xam la yoo xam ne ay duusam dafay fuur di dóor. kooku moom la baay wax ne moom mooy alxaaji Mouhamed Zeynabu. melal na ko ci itte gu rëy goo xam ne nii am na ko, te loolu danga ko gis ci ay bindam. ndax jamono bi nga xam ne mu ngi fii, borom xam-xam yi ràññeeku ci tariqa bi, si Ahmed Sukayri ji ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp daf daan bindanteeg ñoom ci xam-xam. waa Faas yi daf daan bindanteeg ñoom ci xam-xam. gis nañu rasail yi mu bindanteeg ñoom ak rasail yi mu bindanteeg moom. gis nañ si Ahmed Sukayri ji bi nga xamee ne taalif na téeréem boobu jinaayatul muntasib al jaani, mi nga xam ne mu ngi ci dawloo nit ñi yu bëri yuñ boole ci tariqa bi te du ci tariqa bi. dana ci dawloo nit ñi ba dawloo ci nit ñi loo xam ne sax na jugee ci moom ngir bañ nit ñi jaawale tariqa bi ak amdaad yi nga xam ne nii nit ñaa ngi koy am ci tariqa bi. tariqa bi lii rek la: istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, wasifa suba ngoon. li ci des yëpp bokk ci tariqa bi, waaye mën naa jugee ci barke tariqa bi. téeréem boobu ba mu ci indee alxaaji Abdullahi radiallahu anhu mellal ko ni Cheybatul Hamdi, ki nga xam ne dañ koo xam ci soppandiku ci liñ ne ginne yi. ba mu demee ba ca mujj ga mu tudd doomam xalifaam alxaaj Muhammad Xalifa. gannaaw gi la wax ne maam alaaji barkeem ak nazaraam lamboo na doomam yi ak fetxoom. mu ne feeñ na ci ñoom alaamatul fatxi, feeñ na ci doomam yi. mu ne xusuusan abu isxaaqa nga xam ne mooy Ibrahima, Cheikh Ibrahim alladi huwa fi sharaabi alxaqiqati fi xadaraati almaarifati yahimu, waaye wa axuuhu fi lxubbi wa safaa'i lwuddi min zamanin qadim sayidi xaaj Muhammad. foofa ba mu taggee maam alaaji wane ne barkeem ak soppandikoom ci nit ñi ginne yi. tagg xalifaam alxaaji Muhammad Xalifa dafa wax ne ak doomam yi nga xam ne mandargaay fetxu xusuusan feeñ na ci ñoom, xusuusan mu ne abu isxaaqa, waaye ak mbokkam ñi nga xam ne nii ku nekk ak moom la ci cofeel bu yàgg, nga xam ne mbëggeelam ak baay mbëggeel googu sosu na njëkk feeñ ak fayda bi. ndax ku mel am na baay ju mel ni alxaaji Abdullahi radiallahu anhu, boo ko buggee faw nga buggu njabootam, da nga bëgg sax ay taalibeem, rawatina njabootam yi nga xam ne dañuy taxawaayam. moo tax da nga gis ne baay radiallahu anhu ay leetar yu mu daan bind alxaaji Mouhamed Zeynabu njëkk alxaaji Mouhamed Zeynabu di nekk taalibeem bees du ci moom, sama sëriñ la koy wax. gis naa ay leetar ila cheikhina wa muhibbina wa axina wa anisina al-allaamati al-ashhar wal kibrit al-ahmar alxaaji Mouhamed Zeynabu. nangul na ko koo xam ne kii nangul na la ma cheikh nga mën a dëppaat topp ko. loolu mooy ne moom balaa ñëw ci baay fekk na ba kanam fer na.
fekk na bakkanam fer na loolu ay jikko la yoo xam ne luñ mën a jàngee la ci ñoom ndax nangul giñ nangul yàlla ak xam giñ xam yaatuwaayu yàlla xam ne yàlla jàngal na doomi aadama ci xuraab boobaa da nga xam ne yàlla mën naa jàngal borom xam-xam bu mag yàlla mën na koo jàngal ci ki nga xam ne nii mooy aji matak jamonom nangul na baay loolu amul benn werante wa nahnu nashhadu lahu bis-sidqi wa nahnu min awlaadihi bil haqqi mu dund boo xam ne dund bu barke la ndax bés la yoo xam ne yépp ay bés yàlla ndax bu ko bàyyi di taarixal lillahi ashraqa in aradta in turid taarixahu lillahi ashraqa in turid taarixahu wal umru yawmun yazdari bil asjadi yawmun la dund yawmu 57 la tollo wala 56 juróom fukki at ak juróom benn waaye wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun ضللت به يوما ويوما وثالثا وما هو إلا والنبيل بنا يسري وما عرف الأيام ربعي وما درت سماتي مساكة أحمد قاطنا يوم باي تدي حقائق يوي باي تدي أي أيام كجيخ ci ñoom sa dund bi dundam jamono la moo tax wal umru yawmun dëgg la taarix bi la nat waaye yawmun boo xam ne dari bil asjadi mënta nekk lu may mu nekk bés yoo xam ne ci bés yàlla yi la tabaraka wa taala te ñoom seen bés yàlla lañ tabaraka wa taala yàlla moom bés yëpp waaye nit ñi am na yuñ moomal seen bopp tey jii samedi ji bésab yàlla la ci kum neex ak ci kum naqadi waaye bésab yàlla la pour ñim neex ne bésab yàlla la rek ci ñoom ku def daje bu mel nii wala ku def daje bii wala bu mel nii rek boobaa sa bés boobu ci bis yàlla yi la tabaraka wa taala bàyyi ne nag ku am itte la ma zaala muz aqadat yadaahu idaarahu yasmu ila nayl al ula wa sudadi bam xàmmee ko ba mën a takk gañoom ba bés bi muy tàggali ko àddina mu ne mas te dëñ di itteewoo lépp loo xam ne rek daf koy jëmale ci kanam kon borom himma aaliya la comme liñ wax sànq borom himma aaliya la ci xam-xam bi nga xam ne fàggu na ko borom xam-xam la woon boo xam ne kër ma alaaji Abdoulaye rootukaay borom xam-xam yi la woon ñii ñëw di ut seeni xaajo waaye ñëw tim di indiwaale seeni may looloo tax ku fa ñëw da nga yóbbu waaye ku fa ñëw da nga fa ba loolu nag borom xam-xam yi daan ñëw kër baayam yépp dañ leen ko daan tudd ne leen am na ku ko mel nangam ak nangam ak nangam koy wax arab ci kanamam na nga wax loo xam ndax moom kenn du bind xasida ci kanamam lu may am na lu ci wax loolu lu muy tifiri mooy na naqid la woon maanaam ku xam arab xam sew yi xam lépp loo xam ne nii aju na ci gis nañ nazm yi nga xam ne nii def nañ ko gis nañ ashaar yi nga xam ne def nañ ko mas naa wax Moustapha mi bu yàgg fekk mu am lu ma wax ma ne ko li nga waroon a def bu doon man du loolu mooy tabax benn mujama boo xam ne dafay am juma bu ànd ak maktaba bu ànd ak daara maktaba boo xam ne pour dekkal turaas yi mag ñi waaye dekkal turaas El Hadj Mouhamed Zeyni alhamdulilah at yi am na ñu bëri ñoo xam ne ziyaare bi sax liggéey na ci loolu lu bëri ndax tax na waxtu bu nekk ñi ñaa ngi génnee ci kàggu yi loo xam ne nii amoon nañ ko démb te génnewoon ko kon xam-xamam duur lu ñuy toogee di waxtaanee tey ndax
borom xam-xam yi ba ci ñu mujj bind ci xam-xam wax nañ ci docteur Boucar Dia Ousmane Dia déedéet Ousmane Dia bi bind ci adab al arabi Dagga Samb moom dafa wax ne docteur Amir Samb mu ne duñ ko jéggal taarix du ko jéggal muy bind ci adab al arabi Sénégal yi bàyyi adib bu mel ni Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab waaye liggéey doomi aadama moo mel noonu moom def na li man ki mujj faw mu gis loo xam ne ki njëkk gisu ko woon mën naa am moom mi gis wàññeeku boobu li tax mu gis ko mooy yu baax yi nga xam ne docteur Amadou Samb njëkk na koo bind waaye loolu la wax te waxut ci comme taalibe waxut comme soppe waaye dafa wax rek pour koo xam ne nii xam nga ci xam-xam ngay wax dégg nga te gis li nga xam ne moom la bind ci ay shi'ra ak ay nasr yoo xam ne daf koy lamboo xam-xam bu doy sëkk ndax rasaa'il li bàyyam alxaaj Abdullahi moom moo ko daan tontu te alxaaj Abdullahi ku tontu leetaram mu jàng ko bàyyee la ko rek loolu lu mat la ndax maanaam yàlla moo ko may fët ko moom lim jàng ci xam-xam alxaaj Abdullahi am na lu mu tëral waaye yu bëri ci xam-xam dafa wax ne barke Cheikh Ahmed Tidiane rek moo ko jàngal ba pare mu jàngal ñu jàngal madrasaam ñoo génn di jàngale xaariji Sénégal te alxaaj Mouhamed Zeynabu xalimbaam kenn la ci xalimba yooyu parce que gis lettre bu gudd amatuma ko xaw ma ndax yéen am ngeen ko mu mas a bindal maam alxaaji bi mu jëm ci ay taalibe yu jëm Sookoon nekkoon naa lu mat 4 safaxaat dégg nga luñ mën a def rek pour dekkal yooyu nañ ci góorgóorlu musaajalaatan yi doon am ak borom xam-xam yi yooyu yëpp taxuñoo jug tey daal man benn lettre yi bàyyi rek laa bëgg a jàng bu mu bindee Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab lettre bi li tax ma bëgg koo jàng dama xam ne Baay ku nekk bu lay bindal daf lay dëxëñal li nga xam ne ni yow dafa xeeyoo ci yow moo tax buy bindanteeg borom xam-xam yi foofu lay gën a tàllaloo ci buy bindanteeg koo xam ne dafay bëgg rek mu àggale maaluma ci moom lettre boobu nag moom laay firi xaw ma sax naa ko jàng danaa ci jàng ay laqata bu njëkk ci lettre bi def naa ne lettre bi ñëpp am nañ ko ndax mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il waaye pour wax makaanaam indi Cheikh Ibrahim ila a'azzi nnaasi wa a'laahum makaanatan indi محل العلوم والإسرار ولدي وحافظ عهدي mu ngi jëm ci ku gën a tedd ci nit ñi ci man ki ci gën a kawe dayo ki nga xam ne mooy barab yi mbóot yi ak xam-xam yi waladi sama doom waaye ku wëttu suma ahd waaye kooku mooy kan cheikhu bi jamii maratibi li Seydi Ali melalee bàyyi ci muqaddimat Kaashif al-Albaab huwa cheikh bi jamii maratibihi bàyyi moom la melal Alxaaj Mouhamed Zeynab ne sëriñ bi nga xam ne ci mbooleem martaba yi ñuy nekkee sëriñ la ci mag ñi booleew ñoon ci martaba yi ñuy nekkee sëriñ nga doo doomi sëriñ boo ko ci boolee moom doomi sëriñ waaye ñoom boolewuñ ci woon loolu waaye sëriñ boo xam ne bam tolloo ci alquran xéwénal na ko bam tolloo ci xam-xam xéwénal na ko bam tolloo ci topp na bam tolloo ci jub na bam tolloo ci jubale na jubal na ay nit parce que am na ñu jub te jubaluñ kat ki jub te jubal kookoo ko mat ndax boo gisee Baay radiyallaahu anhu ashkur rabbi laysa sirriya aaqiran wa asgharu itbaa'i unila fanaa maa ngi sant sama borom sama mbóot jërmelut ci gën a néew ci sama taalibe yi may nañ ko fanaaw ku nekk war na di fàttali ne dañ laa may ku nekk war na di fàttali ku ne dañ la koo may bàyyi ne na taalibe yu bëri léeg-léeg dañuy foog ne li ñuy am ci dégg yi ñu am ci yàlla min suqubi fitnatihim maanaam seen intelligence la seen bopp bu baax lañ am moo tax ñu dégg loolu
te xamuñ ne ci cëbbëg sëriñ bi la te cëbbëg sëriñ bi nag waxtu woo ko askanee fu mu bokkut mu dellu fu mu jugee woon bàyyi bi ne cheikhaani leetar ne ko mbóot yi dañuy namm fañ dëkk waxtu woo leen askanee fu bokkut ak fiñ dëkkoon ñi delloo fiñ dëkkoon moo tax ñépp nañ bàyyi xel ci teggin boobu Baay radiyallahu anhu nee na ngeen taxoo aadaabul xadaraati ida aradtum alluxuuqa bi saaxibil xadaraati na ngeen taxoo teggini pays yi bu fekkee bu ngeen a egg ci borom pays yi bu ngeen a egg ci borom pays yi wax na ne am na ñu demoon ba nekk ci maqaamaay jege ñu yóbbu leen ci maqaamaay bu'd soril leen ngir lan mu ne ngir ñàkk teggin mu ne te loolu am na ci tasawuf njëkk tariqa tijaaniya am na tim ci tasawuf gannaaw tariqa tijaaniya ñëwee te bi muy wax loolu li taxoon mu wax loolu benn taalibe bu nekk Nigeria moo taxoon mu bind loolu kon loolu mooy ne am na tim ci gannaaw bu fayda bi feeñee sàmmanteeg loolu lu baax la mu ne borom garaib al azwaq wal ajaib ki nga xam ne fu am ay zawq yu xéeme la ki nga xam ne yàlla moo ko yënkeewal njubam yàlla moo def itteem muy yàlla rek waxtu yi nga xamee ne itteey keneen ku dul moom mooy foñati àddina nga xam ne kon ku itteewoon yàlla la jubluwutoon àddina waaye terewut yàlla tàggatal na ko àddina ndax wax na ne jafe-jafe kër ñeent fukki guddi rek la ko mas a am ci dundam gannaaw ba loolu paase mas tañ am jafe-jafe kër yàlla ku yàlla mayoon lijaaba la ku yàlla mayoon xalima bu am lijaaba la ko yàlla mayoon la loolu yépp yàlla may ko baay ju mel ni alxaaji abdullahi radiallahu anhu moo ko yar dégg nga yaral ko boppam wali tusna ala ayni ba alxaaji abdullahi di génn àddina fekk na lum néew am na fanweeri at ak ñaar ndax 1308 ci la judd am kon bi baayam di génn àddina am shamsin 1340 am na fanweeri at ak ñaar jël na li mu war a jël ci baayam ba nga xam ne nii mat na li mu war a dox ba pare faydu feeñ mu jël faydu loolu mooy xam ne téeb yàlla bi waxtu wu nekk bàyyi dafa wax ne muridu sadiq waxtu wu nekk lisaanu xaalam dafa war a wax ne hal min mazidin waaye téeb yàlla bi waxtu wu nekk mu ngi koy wax ne wala day naa mazid ku bàyyi déglu woon ci mbiram la jiital ko ci lu aju ci ay njabootam kuñ leen di may ak yooyu yépp mooy ki nga xam ne moom mooy kiy jiite loolu bind na leetar boo xam ne ba muy bëgg a seet Fatima Zahra kan la koy may dafa wax ne mbir mi def naa ko ci sama loxo ci loxo alxaaj Muhammad Zeynabu ki nga xam ne mooy seen mag zahiran wa batinan al allaamatu alxaaj Muhammad Zeynabu gannaaw loolu mu ngi koy méngi ci loolu ñaari mbokkam Mahmoud ak Haadi ak Boubacar muy maam Serigne Mbaye ak jigéenam yi Roqiya ak Zeynabu suma ñaari mbokk yi ak yaayi xale bi xam nga mag ñi léegi jigéen ñooy féttéerlu nit ñi door leen a jox seen wàccuwaay waaye lii daf lay xamal ne foofa jox na jigéen ñi wàccuwaay bu fekkoon ne def ne suma ñaari mbokk yi rek waaye ba ci yaayi xale bi lam wax foofu ne ki may may sama doom ji sama can gi man la war waaye charte bi dafay nekk koo xam ne ku jàng la boroom xam-xam la te tim charte bi dafay dëkk ak man te man maa koy jox dépasse sama doom na nekk nag boroom xam-xam boo xam ne kufu la ci ñooñ tariqa tijaaniya wala dafay jiitu mu nekk boroom xam-xam boo xam ne ci àla bëkkëri la bokk ci kër bëkkëri wala mu nekk boroom xam-xam boo xam ne ci ñooñ tariqa tijaaniya ba mu demee ba ci mujj bu bindee ne charte bi moom laa joxe tim ci Umu Kulsum waaye li ma bëgg a wax loolu sax lu ñu taarix la lu ñu soxla la
waaye li ma bëgg a wax mooy ne ñii laa teg mbir mii ci lii seen loxo Haaj Mouhamed Zeynabou moo jiite ci loolu oote na nag ñetti daje ci loolu ñetti réunion yoo xam ne nii war nañ ko def waxtaanee yi waaye mu ngi ci loxo ki nga xam ne moom mooy El Hadj Mouhamed Baye daf daan dellu ci moom ci li aju ci baayam ndax amul sikk ne moom dund naag baayam lu mu jëlee ci baayam lu mu jël ci moom yépp Baye nag comme Baye yàlla daf ko doon bàyyee boppam yàlla daf ko doon bàyyee boppam moo tax yu bëri jotee ko fu mu ko war a jote lijaase sax baayam joxu ko waaye siiti bi ko jox lijaase maama laajee ko jox lijaase te moo ko jox ndigal ne ko gannaawam na ko jox lijaase gannaaw bu mu ko waxee ne ko wax nañ ko ne ko moom Cheikh Ibrahim soxlawut mindeef di ko jiital ndax yàlla mi jiital na ko ba pare waaye ànd ak loolu yëpp seetal Baye fi mu jaar yëpp pour am ndigal loolu yëpp pour am barke sëriñ si lépp lu mu war a ut ndigal rek ut na ndigalam loolu mooy doon jàngale mag ñi Haaj Mouhamed Zeynabou xam-xamam bu leer boobu bu kawe boobu gis naa leetar mu bind Baye di ko ñaan ndigal ne ko damaa bëgg nga may mel ndigal ci jàngale xikamal ataiya waaye dafa am ñu ma ko bëgg a jàngal ci mbokk yi waaye bugguma koo jàngale lu tax lu may gannaaw bu ma ko déggee ci yow loolu yëpp pour xam kii kan la parce que boo xamul kan la doo mën a doo xam la yan nga war a ut ci moom Baye am na ñoo xam ne xamuñ ci moom dara lu may sëriñ bu rafet la ku set la ku civilisé la ku baax la ku mën a maye xaalis mën naa maye xaalis ci biir te fekk kër gi amul dépasse loolu yëpp xam nañ ko ci moom mais xamuñ ci moom lu ëpp loolu am nañu ñëw ci moom di ko laaj addiya ba dee xeñtuwuñ ci moom ne kii moom mooy li nga xam ne nii ci moom rek lañ waroon a jaar pour am li nga xam ne moom lañ war a am moo tax nekk ak moom xam ko borom fatxu yi la ko yàlla may booba duur ne riib mi moo bëri déedéet ñu am fatxu ñoom ñoo xàmmee loolu Baye daana ko bind ay leetar yoo xam ne ci képp koo xam ne commencement ba leetar bi ma doon jàng léegi commencement ba nga xam ne mu koy ooyee Cheikhana wa kaza amul taarix waaye dafay tegtale ne boobu doogu taalibeem Baye waaye boobu Baye nga koy wax ne ko ñu am fatxu diw ak diw la dégg nga gis naa ci ñaari leetar yoo xam ne di aw fatxu diw ak diw ak diw ak diw te ñoo xam ne nii ci njëkk am fatxu la nga xam ne masu koo ñàkk a boole ci xaasatul xaasati maa ngi delluwaat ci leetar ba faqra bu njëkk bi ma ne dafay tegtale makaanaam inda cheikh wàccuwaayam ci Baye moo indi yeneen yooyu ñu nettali yëpp Baye nga ko yónnee fii leetar di ko wax ne ko am na xasida bu rot ci man aj na nga jàng koog soppe yi ñi ciy tawassul di jëfee li ci nekk ci ay laaxe biir walaw kuntu fi lxalqati xaysu duribu wa subbu ma takallamna wala intasarna nga xam ne loolu dafay xamal ne mooy xasida boobu Baye di wax ne laa tadribu abadan wala jege na ko laa tashtumu abadan fa in duribtum fa sabran innakum subaru foo ñu delluwaat ci taarix xasida bi bala ñoo saxal wax jooju waaye li muy tegtale rek mooy naka jëkk ba oote bi commencé dóor nañ ci ay nit fott nañ ci ay nit génne nañ ci seen kër waaye waxoon na Baye moom daf ne woon taalibe yi yéen bu leen dóor bu leen xeex ida muri'na masajid al ilahi wa ma hada bi awwalihi wal qawmu qad sabaru naxdu ka xadwi alladina qablana wa lana bil mustawa uswatun dañuy jaar ci yooni gaay yonent bi ak saxaabaam yi ñoom lañuy roy fii mu ne ko ñun ku ñuy dimbale kenn rek la mooy yàlla mu tuddaat ci beneen faqra ne ko taalibe yi faw nga dénk leen ñiy taxoo farata yi
taqoo wirdo yi taqoo taxsin yi taqoo muñ gu rafet gannaaw buñ defee loolu yëpp nag jarul ñuy ragal ku nekk ci kaw wala kuy tukki wala kuy teew jarul ñuy ragal bu fekkee ñoom ñu ngi tukki wala ñu ngi ragal ñu ngi tukki wala ñu ngi ci kër dénkaane yi ma leen wax buñ ko defee jarul ñuy ragal dara te dinañ gis ñu yàlla di soppandikoo ci mbir yii nga xam ne ñuy xeex ak xadara bi ñu ngi koy def pour fay leer yi fayda bi dañ gis ne axe bi moom moo am oote na ci jaam yi ittoo yàlla bañ a am xaflatu mooy sàgganee yàlla te bàkkaar bu gën a mag ci aarif mooy sàgganee yàlla tabaraka wa taala ibnu ataa ilaahi dafa wax ne aslu kulli maasiyatin wa shahwatin wa ghaflatin rida an an-nafs wa aslu kulli taacatin wa yaqzatin wa iffatin adamu rida an an-nafs li an tasxaba jaahilan laa yarda an nafsihi xayrun min an tasxaba caaliman yarda an nafsihi wa ayu cilmin li caalimin yarda an nafsihi wa ayu jahlin li jaahilin laa yarda an nafsihi ibnu ataa ilaahi gannaaw boo xamee ne bàyyi li mu di wax neen nañ mooy tëniku sàggan ndax sàgganee yàlla sàgganee péeb yàlla bi tabaraka wa taala mooy cosaani nattu yëpp ma ne loolu la ibnu ataa ilaahi wax ne cosaani mbooleem mooy yàlla ak cosaani mbooleem sàgganee cosaani mbooleem topp bànneex cosaani mbooleem sàggan walis yàlla tabaraka wa taala li koy waral mooy nit ki gërëm bakkanam cosaani topp yépp ak cosaani xeewu yépp ak cosaani fegu yépp mooy ñàkk gërëm sa bopp mu ne ibnu ataa illaahi ne man maa ngi laajte sax lan mooy xam-xam yi ki nga xam ne dafa gërëm boppam ak lan mooy réer ki nga xam ne gërëmul boppam ku àgg ci gërëmoo nafs bi xam ne nafs amaaratu bi suuna rek kooku am na xam waaye ku àggut foofu loo mën a fekk ci xam-xam lu mu bëri kooku jàpp ne borom am na xam-xam ndax xam-xam dëgg-dëgg mooy loo xam ne nii mën naa musal boromam mooy àggale jaam bi ci boromam tabaraka wa taala moo tax bu ñuy wax maarifatullahi tabaraka wa taala duhut rek ay wax waaye ay jikko la jegeeg yàlla tabaraka wa taala te leetar boobu bàyyi bi ndaxaaj Muhammad Zeynab bu mu ci wax ne uuteeg ndigal yàlla yi mooy tegtal bi gën a tegtale ne jaam boobu jaam bu sori boromam la ibnu ataa illaahi dafa wax ne mun a jege yàlla mooy jaam bi bu àggee ci xolam dara dëkkeewu ko lu ma yàlla moo tax nga dégg bàyyi wax bu nekk lim daan santaane mooy ishtigaalu billahi tabaraka wa taala wax na ba wax ne ku yàlla soxlaal te mooy ki nga xam ne mooy li xam wëlis li amut yow góor nga ku yàlla soxlaalut nag yaa ngi soxlawoo li xamut boo boolee sa bopp ci góor ñi tim moom kontewul la ngay góor mu ne góor ci moom mooy ci soxlawoo yàlla ci soxlawoo yàlla kon mooy ki jege yàlla liy gën a jegeloo jaam bi yàlla tabaraka wa taala mooy matak bakkan bi dana tënku ci ñetti yëf dana tënku
ci ziyaadatul ilmi bil ilmi wa taqwa maarifati bil ilmi wa taqwa dolleeku xam yàlla ci xam-xam ak ragal yàlla nga xam ne xam-xam maarifa la ko Baay waxee natijatul maarifati billahi iqbaalu ala allahi feneen mu ne muraqabatullahi tabaraka wa taala xam yàlla jeexitam mooy nga jublu yàlla xam yàlla jeexitam mooy nga fuuglu yàlla kii ne dolleeku bakkan ci kamaalaat yi nga xam ne mooy matal bakkan mooy xam-xam boo xam ne dafa ànd ak ragal yàlla maarifa bil ilmi wa taqwa ñaareel bi mooy xurriyatu min riqi shahwati wal hawa am gorek ci jaamu bakkan bi ak bànneexi bakkan bi ñetteel bi mooy tazkiyatu nafsi bi taxalluqi bi axlaaqi mawla kuy oote kuy jaar ci yooni góor ñi rek na nga xam ne seen yoon wi duut xam-xam rek bu ñuy wax xam-xam bu ñuy dund la bu ñuy jëfee la xam-xam la boo xam ne ku mu wér ci sa xaq da nga mel ni Baay wax Muhammad al-Amin al-Jakani laa taxurannaka kasratul faydi min afwaahi al-majaazibi min ahli tariqatina bul faydu yu bëri nit ñi di oote ci làmmiñi majzub yi ci ñooñ tariqa bi ak ñu dul ñoom ci ñu ngi fi fekk mu ne ko bu mu leexeem waaye koo xam ne jiitu na mu jeex ci yàlla jeex ci ay meloom jeex bëgg yàlla bëgg taxaw temm pour def ndigal yi bàyyi tere yi bëgg ñooñ yàlla te ki jiitu ci ñooñu mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko in taatasha baadu fa huwa al aarifu te loolu la Abu Yazid al Bustami waxoon ne aarif mooy kan mooy koo xam ne yaxsul bihaara wa lisaanuhu xaariju min al atashi dafa naan géej yépp ba pare làmmiñam mu ngi génn ci biti ngir mar loolu melow alxaaj Muhammad Zeynab loolu la melal koo xam ne naan na géej gi waaye làmmiñam mu ngi génn ci biti ngir mar waaw ndax xam-xam boobu rek doy na wëlis not sa bakkan déedéet xam-xam boobu doy wëlis not sa bakkan da nga war a not bakkan bi boo notut bakkan bi dellu àlla ci commencement sa hutin wala sax lu gën a xeet sa commencement yi hutin moo tax Baay waxoon ne bay di andil fatha nafhatun qudsiyatun tajzibu qalba al-abdi ila al-hadrati in baqiya ala al-mujahadati wa tathiri min razail al-akhlaqi sakana wa illa taara wa yarju ila al-zalam wa saara kaman ra'a shay'an fi al-manam yuhibbuhu wa istayqaza mu ne fathu bi nga gis nii uppin la bu uppi ci pee bi yàlla bi tàbbal jaam bi ci pee bi bu jaam bi saxee ci manante jikko yu ŋàññ yi jikko yu bon yi nga xam ne fi mu ne nit a ngi oote maqaama bi gën a rëy ci maqaamaay góor yàlla yi te ba léegi rusut a def ngir kañaan ba léegi rusut a def ngir rëy ba léegi rusut julli faat ko ci waxtu te moo ko sëbëb rusut yu ndaw a ndaw rusu ko te mu ngi oote maqaama yu gën a rëy ci maqaamaay góor ñi bàyyi ne fatfu ci pay yàlla bi lay uppu jaam bi dugal ko ci pay bi bu desee ci mënanteeg jikko yi ŋàññ yi boobaa dafay sax dafay dëkk ndax pay yàlla bi lu mel ni moom rek la soxla bu ko defut mu ne dafay dellu fa mu jugee woon jaam bi mel ni ku doon nelaw ku doon nelaw yi neex nelaw gént ne am nga milliard eew te amoo dépassé bés boobu loolu nag lu kuy jaar ci yooni xam yàlla faw na bàyyi xelam ci loolu bàyyi xelam ne faw mu góorgóorlu ci taxarur min riqi shahwati wal hawa mu góorgóorlu ba tàggoog njaam ak bànneex yi ak topp say bànneex yàlla tabaraka wa taala diine lislaam diine ju mat la yàlla bindut ko lu may ni nga xamee ne noonu la diine ju mat war a mel amul dara lu doomi aadama di soxla lu may yàlla tegal na la ko ci anam gi nga xam ne ni moom moo dagan te amut ci daganal la ko waaye dana la yool sax ci boo ko defee léegi nag ki nga xam ne dafa bëgg a bokk ci sappe yi góor yàlla yi il faut gannaaw maarifa ziyadatul maarifati bil ilmi dégg nga wa taqwa soxla na taxarur min shahawati nafsaniya gore ci
njaam ak bakkan bi nga xam ne mooy jaamloo jaamam yi góor googu mooy góor ak dëgg-dëgg góor googu mooy li Baay daan wax ci benn leetar bay di anni abdul hadrati al ilahiya lam yastariqani gayruha la uridu minkum jazaan wala shakuran ngor googu mooy ngor gi Cheikh Ahmed Tidiane daan baamtu bayt bi nga xam ne dañ ko waxoon jiitu ko atamanna ala zamani muhalan an tara muqlataaya talaata xurri maa ngi mébét ci sama ñaari bët yi lu jomb mooy lan mooy sama ñaari bët yi gis rek ab gor boo xam ne mu ngi ne di ñëw moo tax am na beneen leetar boo xam ne bàyyi ko bindoon maam Mouhamad Anta maam yi Cheikh Ahmed Bukaar mu ne moo jur Baay Raaj Baaba dafa bindoon Baay leetar di ko laaj ana ñan ñoo xam ne nii ñoo am tasarruf moom mooy lan bi gaa yi di wax ak ndax ci mbooloo mi am nañu ci àgg bàyyi na ko waaw am nañu ci bëri ñu ci àgg waaye tasarruf mooy nga dem ba nga xam ne doo bëgg dara dégg nga doo fi bëgg jëlee dara dégg nga maanaam lu yàlla bëgg rek loolu nga bëgg mooy nga dem ba am xurriya bi góor ñi yàlla di wax xurriya boobu ba am bànneex yi bakkan yeeg àddina ak lu dul yàlla du la def jaam bàyyi na ko feeg jaam bi àggut ci xurriya boobu àggut ci ngor googu yàlla du ko def mukk mu ak am xutatu tasarruf pour mën a def tasarruf ci àddina bi kon ngor googu dëgg-dëgg mooy nga dem ba nga xam ne lu dul yàlla defu la jaam lu dul yàlla bu fekkee defu la jaam bakkan beeg poñe ci àddina yi du la def jaam ñiñ doon yar ñoom loolu lañ doon def ci ñoom moo tax yar bi nañ ci boole loolu yar bi nañ xam ne suluk bi fexe bakkan yi gore ci lu dul yàlla bokk na ci tazaahur beeg feeñ bëgg feeñ loolu yëpp gis nga bàyyi yaraane ko ni ci commencement bi xabu zuhuri qabla ibaanihi yamnau zuhuri lima fihi min xasdi nafsi njëkk waxtoom dafay tere feeñ ngir rek cëri bakkan bi ñoom lu doon cëri bakkan rek ñu daw ko ñetteel bi mooy tazkiyatu nafsi bi taxalluq bi axlaaqil mawla sellal bakkan bi ci mellooy yàlla tabaraka wa taala yi nga xam ne xel na ci jaam mu melloo ko ndax yàlla am na ay melo yi nga xam ne jaam bi mën na cee am cër rahmaniyatullahi jaam bi am na ci cëram nag man ta àgg ci cër ak borom xaqiqa bay wax ne wa inni rahmaniyatullahi ajza man yuhibbu wa naarun li taridi almujadili waaye da nga ci am cër boo xam ne nii fas yi sax am nañ ci cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla bind na yërmaane muy téeméeri xaaj benn xaaj la wàccee ci àddina fas sax mu ne daaba sax ci lay bañ a dëggee doomam ngir yërëm ko kooku ko am ci yàlla nga ko jëlee ku nekk baalaakoon ci yàlla nga ko jëlee ku nekk suturaakoon ci yàlla nga ko jëlee jikko yooyu nga xam ne benn bu ci nit am rek mu nekk bu jikko bu màgg ku boole ñetti téeméeri jikko yu màgg yi nga xam ne moom la góor yi wax ne képp ku ko boole nga nekk nag aji matak jamono loolu beneen dox la boo xam ne nii jaam bi soxla na ci dox bu bëree bëri gannaaw boo xamee ne la fa yàlla dara du ko maye lu may mbaax ak yàlla gi tabaraka wa taala waaye bañ indee maarifa ba ko bàyyi wax alxaaj Muhammad Zeynabu loolu rek moo tax moo ma ubbil buntu pour ma wax bàyyi lan la wax ci wàllu googu siroom laajoon na ko yaa Ibrahima anta aarifu billaahi yow Ibrahima ndax yow aarif billaahi nga mu ne ko waaw wa dalili ala dalika shuhudi al ayna fi l gayri wa taxaquqi bi rabbi fi kulli mutaayinin bila taayinin wa taslimi li qadaihi wa ridaa'i an saa'iri ahkaamihi te loolu du ne rek moo ko wax waaye ñu dund ak moom yépp xam nañ loolu mbootam daf ne ko yow ndax aarif billaahi nga waxut ne waxtaan bi yëpp la wax mu ne dama cee tënk dara fii ma ne ko waaw li ci sama sekkal nag mooy dama janoog jëmmu jo ca leneen ma dëggal yàlla ci lu jëmmu te joxoñu ma dara ne loolu yàlla xaalatul mustaxilatul boobu ibnul farid di junju te bàyyi wax na ko ci bayteem taxaqaqtu rabbi inda kulli muayyanin walastu ara taayina talzim li mazhabi lu jëm ma dëggal ci yàlla te defuma yàlla muy benn jëm emut foofu
waaye nangu bi ma nangu mboolee mi atteem ak gërëm gi ma gërëm mboolee mi dogalam loolu lu xéeme loolu ñépp gis nañ ko ci ma la caam gada gada wax balaa nga koo gën a xem boobu aw naqar feeñ boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ ma yaay nette ne ma yaa faaj yaay Ture mas naa am ci benn at ñaari doom yu ñàkk bàyyi di ko wax ne ko di ko ndokkeel yow de kenn du la gën a neex am nawet yow ren xam nga loolu boo déggut law ya'lamul insaanu ma rahmaanu yalqa surura daaxikan insaanu danga xam ne bàyyi lam doon digal nit ñi ca commencement am moom daf ko dund yalqa surura daaxikan insaanu bind na Sukayri ji leetar alxaaji Abdullahi loxoom bi yàqu na Omar ñaari bëtam yi yàqu na Ahmadu bëtam bi yàqu na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom a tere léegi te teral la wax parce que xam na ne yàlla tabaraka wa taala yàlla ku yërëm ay jaamam la moo tax feeñ waayam xam ko ak ñàkk xam moo fi nekk waaye xam ko ba pare nangu loolu beneen dayoon booba dayo nag moom la bàyyi indee ne mooy tegtalam moom aarif billahi amut foofu mu ciy teg nag sama sëriñ nee na ma yow aarif billahi diw nee na ko aarif billahi diw nee na ko aarif billahi wa hakaza nga xam ne tim nit dafay am kilifa rek su ne nii mën ngaa toog yàlla ubbi la caay xam-xam te amoo benn ubbeekuwaay benn tukkandikuwaay boo ko waxee kenn du la gëm am na ñoo xam ne ay scientifique yoo xam ne nii yàlla leen ubbi mais balañ leen a gëm il faut ñu dem toog ak ay scientifique ñu dëggal ne ñii li ñuy wax nii xam-xam la parce que jaaruñ ci benn université bu leen di xamal dara moo tax nga gis yooni toppe bi ni ko mag ñi doon defee loolu yëpp pour nga am sax bar ndax yonent bi moo tax yàlla bind Jibril te Jibril ci feeñ waayam yi la bokk ba pare yàlla def Jibril ne moom mooy waas te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxyi bi walaw basatullahu rizqa li ibaadi la baxaw bàyyi mu ne li tax yàlla def wasaa'il ci àddina bi loolu la bu fekkoon ne ku nekk yàlla la fëgg sa néeg jox la dépasse am na ñoo xam ne faalewuñ paa bi lu may paa bee joxe dépasse ay fekkoon ne ñoom yëpp yàlla leen fëgg jox leen dépasse duñ faale paa bi waaye dañuy dem ba màgg nag xam ne paa bi daal am na dayo joo xam ne ëpp na rek dépasse yi nga xam ne ni moom la may def ma doon ko faale waaye loolu yëpp pour yàlla mooy yaraate ku nekk rek li mu lay jox mu am fu mu ko jaarele Cheikh Ibrahim radiallahu anhu attama fate inde mahdi la wax te li mu wax dëgg la bu dee wax ne Cheikh Ahmed Tidiane mooy suma sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane yi def ma nangam def ma lii def ma lii leeral na ko ne toog naa di xalaat Cheikh Ahmed Tidiane yi fu mu jaar daal bëggan ma mu jig mu ne kaw nu waasitati nekk ki nga xam ne moo nekk sama waasit dégg nga nekk na sama waasit moo tax bunta waasita yàllaa ko indi buntu la ci yar jaam fatxu du maarifa fatxu bàyyi nee na baabul maarifati wa laysa al maarifa bunta maarifa la waaye duhut moom mooy maarifa aarif ku nekk am na fatxu waaye duhut ku am fatxu ku nekk aarif nga wa hakada feneen mu ne maarifa mooy kashfu an asmaa illahi wa sifaatihi wa natijatuha muraqabatullahi wa ixlaasu al-amali lahu moo tax mu wax ne wa kashfiya bil asmaai wa zikri lam axid xayaati ila baadi rijaali yaxiidu wa sirri sara fi lxaafiqayni wa uqimat shuyuuxun alaw xatta yaxuula jaridu sëriñ yu mag amoon nañ ay may yu rëy dem yóbbaale ko waaye sëriñ bi nga xam ne lim am daf ko baax daf koy def ci ay taalibeem ca commencement bàyyi balaa fay doom bi am fukki at lim indi def na ko ci ñuy àndoon ak ba mat
ba mat laa ba muy aji ajam gu njëkk dafa wax ne bu ma dee ci aj te boobu xam na ne du dee ci aj gi ndax jiitu woon na mu wax ne yàlla jox na ma dund boobu su ma dund bàyyi te boobu amagul dund boobu amagul genn wàll waaye dafa bëggoon a jàngal taalibe yi ne am ngeen yu leen mën a jëriñ bu ma fi nekk tim seetal boobu xiir bu mu xiir ci nit ñi mu ngi war a aji ñaari weer yi war a def gannaaw sax bëggul nit ñi taxaw di toog ne nañ toog ba mu ñëw ndax buñ dëggalee seen askanu ci moom buñ jaaree ci buntu yi ñu war a jaar ñi am liñ doon ut ci moom moo tax mooy leen li ngeen doon ut ci man bàyyi naa fi ñoo xam ne man ngeen ko ut ci ñoom mooy ñi nga xam ne jox naa leen lijaazal itlaq ci sama bind wala sama bind kataabati sama bindkat bi muy Seydi Ali Cissé te mu ne loolu moo gën a bëri ay wax ji mooy may gi ca tàmbali wala mat ñi jëloon ci tàmbali jël nañ ku jël lu matut yaa jël lu matut waaye duul ne ki doon tëbbee moom la tëbbeem manqué dégg nga man zaqaha yasiru seyral abadi yejnil maarifa bi sirri madadi ku ko mos nag mu ne da nga doxab ëbët te da nga kotti maarifa yi ci sama mbooti tëbbu nañ xam ne ci mbooti tëbbu googu la boobaa tëbbu yi dafay yokk ñu ngi ñaan yàlla yokku suñu tëbbu yal na yàlla nangul ñu ziyaara bi yal na yàlla yokku taqdis ruuxi saaxibi ziyaarati Mawlana Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynabu ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñu ziyaare duñ koy ziyaare ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñu lépp luñ fi ñaan ñu ngi ñaan yàlla mbooloo mi yëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm waaye ñu ngi ñaanal tey alxalifa Cheikh Seydi Mouhamed Al Arabi ak mbooloo mi ak rakkam Cheikh Ibrahim ak doomam yëpp ñi yàlla dimbale leen ci liggéey bi nga xam ne ni démb la mag ñee ko commencé woon am nañ digal ci liñ commencé bët bu set dana gën a baax te bët bu set ñoom ñoo ko baaxal bët bu set dana gën a baax te bët bu set ñoom ñoo ko baaxal ndax ki la tunkoom boo jotee duñu wax ne yaa ko gën a njool te ñoom ñooy tunkoom yu baax yëpp ñoom ñoo ko tunkoom moo tax yal nañu yàlla fayal leen yal na yàlla fayal alxaaj Abdullahi ñi nga xam ne ni moom moo indi jiw yii yëpp yal nañu ko yàlla fayal yal na yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yal na yàlla wëttu yal nañu yàlla wëttul mbokk gi yal nañu yàlla wëttu yal nañu yàlla wëttul mbokk gi yal na yàlla wëttu yal nañu yàlla wëttul mbokk gi yal na yàlla sellal xol yi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne bokk na mu ne mbooti tasaaroo islam jugeewul ci lu may wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin allah allafa baynahum mu ne taalif boobu moom mooy mbooti tasaaroo islam taalif boobu moo am yoro ak njaboot alxaaj Mouhamed Zeynabu moo tax ku nekk sawar na ñoom ñi ñëw ñoom it sawar nañ pour accueillir nit ñi muqaddam yi ak mbooloo yi nga xam ne ñu ànd ak ñoom taalif boobu moo nekk ci diggante mbooloo mu yëpp taalif boobu moo ñu boole te yal na yàlla saxal loolu yal na yàlla saxal suñ bëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mbëggeel gi yàlla na wér te yàlla na sax te yàlla na yokk fekk nokki gaa ngi yokk mbëggeel googu bu wéree loo gisee ci da nga ko bëgg dana am yoo xam ne ni doo mën a wax ne bëgg nga ko sax waaw waaye doo bañ dara doo bañ lu may loo xam ne mbañeel gi mënoo koo teg lu may ci li yàlla bañ rek waaye ku bëgg bàyyi dëgg da nga bëgg lislaam bëggeel gu wér da nga bëgg jullit ñi da nga bëgg tariqa bi da nga bëgg ñuñ tariqa bi da nga bëgg muqaddami tariqa bi da nga bëgg taalibay tariqa bi da nga bëgg fayda bi da nga bëgg tàngaam yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom nga xam ne bu bàyyi ñëwoon te ñoom nekkuñ fi bàyyi mën naa ñëw ba dem te nit ñi duñ ko xam ñooñu ku bëgg bàyyi war nga leen a bëgg moo tax bëgg leen ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Cheikh Hadj Mouhamed Zeynabu ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Cheikh Serigne Mbaye ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Cheikh Mouhamed El Misri ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Seydi Ali Cissé ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Serigne Ousmane Ndiaye ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Cheikh Omar Touré Cheikh Omar Touré ci bëgg bàyyi la bokk bëgg Baye Ibra Fall ci bëgg bàyyi la bokk bëgg maa Abdou Niang ci bëgg bàyyi la bokk te ñooñu ñenn rek lañ bàyyi lim tasaare kenn xamul nu mu am Mahmoud Mousse ba bàyyi bindee leetar bi nga xam ne duggee leetar sax dafa waxtaan Seydi Ali bind ci dara mu ne defal naa leen loo xam ne mosuma ko defal kenn Mahmoud mu ne ma xam ne ba yàgg naa def ndax ci luñ xam ñii la njëkk a jëflante ba pare mu naan defal naa leen loo xam ne mosuma koo defal kenn ba yàgg naa def waaye mas ta def lu may lu gërëm loo yàlla yal na yàlla saxal ci yoonam yal na yàlla defal jàmm ci Sénégal
jàmm joo xam ne dañ xam ne jàmm la ñu ngi jublu nawet yàlla nañ yàlla may naweta barke te nañ ko muudoo ko ci li nga xam ne neex na yàlla yàlla na yàlla maye naweta barke bu ñaaree naweta barke mooy ne dinañ am jiw ndax naweta barke bi mënuñ koo yëg te jiw amul yàlla nañ yàlla may naweta barke yàlla na yàlla maye ngóobeef yu rafet yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal ñi nga xam ne ñoo amee noskaay Sénégal ñooy diriger Sénégal ci seen loxo responsabilité bu rëy boobu ci seen loxo la ko yàlla teg donte yàlla moom moo ko amee yal na leen yàlla gindi yal na yàlla teg leen ci yoon wi nga xam ne nii moom mooy jëriñ Sénégal yal na yàlla may leen xol yu ubbeeku yoo xam ne nii danañ mën a jëflanteeg Sénégal yépp yal na yàlla dimbale leen bañ mën a remplir li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg Sénégal yi nga xam ne ay gént yu noble la parce que duur rek loo xam ne nii nit daf koy gént te mënut a am waaye li nga xam ne nii lu mën a am la Sénégal boo xam ne ku feebar faju ku bëgg jàng ku bëgg am ku nekk am sa droit loolu yépp lu noble la dëkk yi am yoon dëkk yi am ndox am courant am yooyu yépp loolu yépp ci ñoom yi la ko yàlla teg waaye ñun ñoo koy jëriñoo yal na yàlla tàggal leen ba pare tàggatal leen lu leen mën a dimbale bañ def li nga xam ne moom la ñun ñëpp wala Sénégal yi am xel yëpp di xaar ci ñoom allahumma salli ala sayyidina muhammadin macha allah macha allah wala joxal waa ñaari kàddu rek ñoo def borom bi toog leen ñaari kàddu rek moo def